ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi su ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot moo ngi noonu nomination Guy Marius Sagna sénégalais yu bëree bëri nag di si wax jëm si lu ne mel dinañ si ñëw addu si moom Guy Marius Sagna kaddu yu am solo yi nga xam ne nag daat na koy yëkkati niki démb moom député bi si wàllum justice bi ni muy doxee mu nekk kaddu yu am solo te pertinent comme ni ñu koy faral di defee ñu dégtal leen révélation yi nga xam ne nag amal nañ ko si comme ni ngeen ko gisee niki démb nag kii di Bah Diakhaté moom verdict ba mujjee na daanu mu nekk mbir mu doy waar dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo député Guy Marius Sagna di wax ni Guy Marius Sagna vidéo bi lim ciy wax ni am na solo de am na solo trop yàlla na yàlla defal ñu ko ci suñu Sénégal gi di barakatu yonent yàlla Muhammad ak ay ngëneelam yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def man de bokk na ci combat bi ma gën di wax ci politique bokk na ci combat bi ma gën a soxal ci ma ñëw ci politique bi mooy comme li muy wax nii maanaam ñu fexe ba am justice boo xam ne dana maanu waaye dana yemale Sénégalais yëpp dana maanu waaye dana yemale Sénégalais yëpp ñu am justice boo xam ne Sénégalais yi dana leen jox seen cër ak seen ay àq ak seen ay yelleef ci côté buñ mën a far ak ñu mën a doon waaye ñu am justice boo xamante ne bii kenn rek la fiy bàyyi muy président de la république waaye keneen fu ko des ak koo mën a doon bu fekkee da ngaa war a dem taxaw ci kanamu yoon dana jaar fi mu war a jaar ak yow nga dem taxaw ci kanamu yoon ñu fexe ba am justice boo xamante ne bii du bàyyi am milliardaire du bàyyi am millionnaire du bàyyi ab branlo du bàyyi kenn amut kii ci famille bii la bokk wala kii nii la sant du bàyyi kenn képp koo xam ne da ngaa nekk ci suufu Sénégal def lu dul yoon moom danañ la daanañ la war a daan te kenn du la mën a défendre kenn du la mën a ñaanal yëggal daan rek waaw bu dee da ngaa war a tëddi nga dem tëddi bu fekkee da ngaa war a fay nga fay su fekkee dañ laa war a bàyyi itam kenn du mën a teg pression laa wax de kenn du ko mën a teg du président du premier ministre du ministre de la justice du ministre de l'intérieur du benn nit ci kaw suuf buy mën a teg pression justice ba mu war laa bàyyi tëj la ñun moom wax dëgg yàlla Sénégal boobu la ñuy ñaan yàlla am te wallahi li ñuy wax nii su yàlla wàccee suñu kanam wala ñu wàcc ci kanamam lii lañ koy wax Sénégal boobu la ñuy ñaan yàlla am man nag yàgg naa di ko wax président Macky Sall man li taxoon ma gën kaa contre te lii moom mën naa ko waat man du dund bu seer parce que li may wax rek saako ceeb lu mu seer ku yàlla dimbali ngay góorgóorlu moom incha allahu taala saako ceeb jeexee dam ko mën a jël kon dund bu seer gi moom gars yi dañ fay taxaw rek naan dund gi dafa seer dund gi nangam ak nangam waaye yàlla moo fi nekk lu dul yàlla nekk fi képp koo xam ne ab jaamam nga ngay xëy di nekk ci lee la war li ngay dundee di ko dundalee sa njaboot moom yàlla dana la ko may li ngay sutural di ko sutural sa njaboot yàlla dana la ko may moom man ngaa bañ am lu ne gaañi de waaye sutural yàlla moom da nga ko am parce que nag yàlla soxor kon man yooyu garaaw ay tali yeeg ay courant yeeg yooyu man yooyu amu ci problème parce que suñu maam yi doon nañ dund te dunduñ ci ay tali yi suñu maam yi doon nañ dund te dunduñ ak courant man aw ma problème yooyu man bañ naa ko ba damay nekk ci néeg bi tàng sax ay taali ventilateur yooyu du ma intéressé wallaahi alazim ni day ñëw taal ko waaye bu dee man kese mën naa fa tëdd ba ne la fa sax du ma ko taal waaw sama yoon nekkut ci yooyu man lijjantiwuma yooyu moom mais li ma mënul nangu mooy nga nekk président ñu dénk la lu toll ni réew nga xam responsabilité bi ci jiite aw askan nga toog ci réew mi gis justice réew mi di def lu ko neex yow président bi nga ne ci yàlla man moom loolu mënu ma ko nangu du ma ko baal benn président ak président bu mën a doon moo xam bu Sénégal la moo xam beneen la billaay walaay talaay bu ma lay opposé wu loolu mën naa tax ma opposé wu defal loo mën a def ci adduna bi waaye côté boobu moom boo ci melee nen ni mënu waa ba ma far ak yow ak koo mën a doon nag kon man moom côté justice daf ma ñor te li fi ma ko gën a teg côté justice ba mu ñor ma mooy gis nga jamono yonent yàlla Muhammad alayhi salaam bi muy wàcc ci alamu adduna bi di ñëw ni mu fekkoon alamu adduna bi ci ak mbon ak lëndëm ak réer mais yonent bi ko yàlla yónnee ba mu taxawal état islamique justice bu maandu wallahi lazim ci la recadré adduna justice bu maandu ci la recadré adduna da ngay dégg fii gars yi ku mu neex nga génn di wax say tapaleeg say caaxaan mais même réew yi nga xam ne duñ sax ay jullit ba ci laïcité bii nii lépp gars yi dañ ko jëlee ci justice su état islamique maanaam loi yi état islamique rek la gars yi coppi ñëw ak seen i xel defar ay loi mais lépp boo ci dem fekk ko mu baax nekk ci ak manté ci état islamique la jógee kon yonent bi
li ko yàlla yónni ak doole ji mi am ak li mu doon def lépp ak li mu doon def ci mbaax lépp bi mu dikkee pour recadrer adduna bi moom dafa teg justice bu baax nga xam ne yonente taxaw na wax ne Fatima mii sama doom sax bu sàccoon may dagg loxo bi parce que état islamique loolu wax sàcc dagg loxo bi léegi yonente bi moom pour tënkal nit ñi daf ne Fatima mii sama doom bu sàccoon nañu dagg loxo bi kon kooku moom xàmmewut kii ak kaa léegi nag ñun suñ si bëggee nekk am réew boo xamante ni bii tey président bi day ñëw ne ñii ñoo àndoon ak man réew mi leen neex mën nañ def leen neex mën nañ wax dara du leen fekk ñii ànduñ ak man xoolal bu ñu sëkkatee dañoo war a dem kaso te bu ñu dem kaso dañ leen koy yéene wax dëgg yàlla boobu réew suñ ne ñoo réew bi mën naa développé wala réew mën naa baax dañ ñuy nax tegul fenn il faut que ñi ngi ñaan yàlla mayal ñu suñu njiit yi xol xel muñ mën a xamee ne ñoom ñoo jiite mboolem peuple Sénégal bi yëpp ñoom la yàlla teg ci bopp réew mi waaye du leen fi saxal de du leen fi saxal mukk waaw te nañ xam ñoom ne yàlla du leen fi saxal parce que nag avant ñoom ay président la woon te après ñoom ay président lay doon loolu moom yàlla def seen xol yi def ko seen xel yi ba ñu jëfandikoo xam-xam jëfandikoo xel mu sell ñu fexee recadrer mbonte gi nekkoon ci justice bi ak yéeste gi ci nekkoon parce que am na fi ku ko waxut am na fi ku ko wax ak ku ko waxut am na fi man dama wax ne loi yi Sénégal yi baax na loolu booy gëstu ci borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci côté boobu dañ la koy waxal mais ni ñu koy appliquer moo baaxut léegi nag suñu njiit yi fi nekk yàlla na yàlla may leen xel def ci seen xol yi ñu mën koo encadrer ci ay encadrement yoo xam ne kenn duutu ci sañ lenn li ak ñoom duutuñ ci sañ lenn li ñi fiy ñëw ëllëg duutuñ ci sañ lenn li bu ko defee justice bi maanaam moom boppam ba peuple Sénégal bi mën a wóolu seen justice parce que loolu mooy defar réew mi buñ doon tibb milliards yi adduna bi yëpp di fi indi te justice bi baaxut man damay jàpp ne kenn mënta développé réew mi comme neex nag nga taxaw naan sama président def na fi lii sama président wax na fi lii mais lii wane ne kenn mënu ko développé rek mooy président bi lu mu fi mën a def ay fi nay judd gaa yi taal ko wala gaa yi yàq ko après mu commencé à zéro kon yooyu doxut kon il faut que ñu am justice bu maanu comme ni ko réew yu baax yi amee nga xam ne tey opposant bi ñu jàpp ne kii nii mën na utu président sax suñu dem taxaw ci kanamu yoon Sénégal yëpp seen xel dafay dal ci ne bu ñu ko tëjee rek dañ ko war a tëj suñ ko su defut duñ ko war a tëjee duñ ko tëj même fekkoon dañoo dem ba war a éliminer candidature am Sénégal yëpp seen xel day dal ci ne kii kat bu ñu éliminer candidature am daf fekk dañ ko war a éliminer mais kenn du ko éliminer par politiquement ndax si ko nangu comme ni mu demee ci Amérique ci jabaay doon ak Trump fi mu toll nii Trump mi ngi am lanteeg yoon ñaata dossier la am ci yoonu Amérique mais teewul candidature am dafa jàll ëllëg mën na gagné réew mi te pourtant bu gagné réew mi dossier yooyu mu am lante woon ak yoon mën nañ ko aj de man li ma gëm mooy si waaw mën nañ ko aj mais du tax mu wàcc ko waxtu wu jeexalee dossiers yooyu yëpp mën nañ ko commencé waat loolu mooy réew mu justice bi moom boppam mais justice boo réew moo xamante ne bi tey bu fekkee yow président Macky Sall moo jiite réew mi yow da nga ànd ak président Macky Sall da nga am doole politique wala loo mën a def ci réew mi baax na loo mën a wax ci réew mi baax na mais loxo doon laal réew moo xamante ne bi dañ naan tey président Bassirou Diomaye Faye ak lu mën a xew ci réew mi ak lu mën a def ci réew mi moom su wàccee waruñ ko topp mii réew mooy man réew bii sisi mooy ban sisi yii nag Sénégal yëpp war a taxaw xeex pour mu jógee fi Sénégal yëpp war a taxaw xeex pour mu jógee fi président Bassirou Diomaye Faye fi mu toll nii su wàccee justice bu Sénégal dafa war a xool li mu fi def lépp loo xam ne war nañ ko cee topp dañ ko war a topp parce que gënu Sénégal yi ñuy topp ab président la woon ñu fal ko dem na ba mandat bi jeex wàcc na fal nañ keneen léegi moom moog Sénégal yi ñoo fi yëpp li ñu ko war a topp yëpp dañ ko war a toppee waaw li ñu ko war a toppee dañ ko war a toppee fi mu toll nii da ngay dégg ay nit yu bëri taxaw naan la président Macky Sall kenn mënu ko topp président Macky Sall kenn mënu ko topp pour lan président Macky Sall bu fekkee def na fi loo xam ne defuwul dañ ko war a topp bu waree dem kaso daa waroon dem kaso parce que Sénégalais yi dem kaso daf leen gën ab Sénégalais la comme ñoom mu di Sénégalais li mu leen sute woon ci réew mi mooy dañ ko defoon président mandaam bi jeex na léegi dafa war a del ci mel ni Sénégalais yi comme ñoom donte nag ancien président la ñu respecté ko loolu am problème mais ci yoonu réew mi ni yoonu réew mi tëjee yeneen Sénégalais yi moom su defee lu mu fi def loolu la ko yoonu réew mi waroon tëjee parce que loolu mooy dëgg di pour mu baax il faut que tappale gi ñu tappale justice gii ñu dindi ko fi ba mu seet wecc commencé ko ci président bi bu toogee mandaam kenn waru ko topp loolu ñëpp d'accord nañ ci parce que adduna bi yëpp noonu lay doxee mais bu mandaam bi jeexee dama ne moom bu fi defee lu ñu ko war a toppee dañ ko war a topp bu fi defee lu ñu ko war a tëjee dañ ko war a tëj mais ay président la bu jeexee kenn waru ko toppat bu jeexee jeex nag loolu amul Sénégal loolu ay tappaleel ay caaxaan justice bi waru fee bàyyi kenn waru ko fee bàyyi waaw exemple bi ñu jox rek doy na yonente bi wax na ne Fatima mii doomam bu sàccoon dañuy dagg loxo bi loolu ça veut dire que mooy justice bii fi nekk képp ku mu war a dal ci kaw dana dal ci kaw ak koo mën a doon justice bi Sénégal nag noonu la war a doxee waaw mais tappalee caaxaan yi moom yàlla na yàlla def mu jeex fi tàkk yàlla aaral ñu Sénégal sàmmal ñu ko wattul ñu ko làqal ñu ko fu yàq eggut yàlla may ñu ay njiit yu jub kocc yuy jubal di barakat yonent yàlla Muhammad yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def